Muhammadun bëgg naa la sunu yonen. mbokk yi ñu seetaan fii ci résidence Cheikh Bou Mouhamed Kounta asalaamaaleykum dal leen nag jàmm ci xibaar yi gàmmu gi léegi ñu yaatal leen li ci gën a fës. bëgg naa la sunu yonen. li ci gën a fës bokk na ci 141e édition grand gàmmu bu Ndiassane ki nga xamante ne nag moom mooy ministre de l'intérieur di Jean-Baptiste Tine amoon na ab jano bu mujj ak comité d'organisation bi dinañ ci dikkaat ci yile xibaar. leneen bokk na ci déclaration bi nga xamante ne porte-parole bu xalif général kullu xaadr amaloon na ko niki tey ji gannaaw juróomi fan dong des ci li nga xamante ne moom mooy gàmmu Ndiassane bi dinañ indi yaatal yi ci yile xibaar. ñetteelu ponk xibaar yi li ci gën a fës bokk na ci li nga xamante ne moom mooy visite bi nga xam ne directeur général bu RTS di Pape Alé Niang amaloon na ko niki tey jii fii ci Ndiassane ngir rek jébbal ziaram ki nga xamante ne moom mooy xalif général kullu xaadr. di ngeen am yaatal yi ci le xibaar loolu moo gënoon a fës ci xibaar yi léegi ñu yaatal leen. dal leen ak jàmm maa ngi leen ko junjur sànq ci ponk xibaar yi 141e édition grand gàmmu bu Ndiassane dinañu ko amal le 22 septembre 2024 ki nga xamante ne nag moom mooy ministre bi ñu dénk biir réew mi di Jean-Baptiste Tine amaloon na ak jano bu mujj ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy comité d'organisation bi ki ko jiite woon nag bokk na ci Cheikh Al Khalifa di porte-parole xalif général kullu xaadr ñu ngi ko amaloon nag foofee ca Dakar moom moomu di ministre bi ñu dénk biir réew mi di Jean-Baptiste Tine yëkkati na ay kàddu di feddali li nga xamante ne moom mooy gunge ak ànd bi nga xamante ne fas yéene na ko ànd ak famille ahlul kunti yu ci gàmmu gi ba mu daal di yemb bu baax a baax ak bépp service su état ñu teewlu ko moom Jean-Baptiste Tine ay kàddoom nag dénk na ko Dame Kébé. président Cheikh Al Khalifa Kounta ñu ngi sant yàlla bi ñuy ci daje bi tey. li ñuy waroon waxtaane yëpp waxtaane nañ ko kàddu gi daanaka benn la dañuy ñaan chef de service yi rek ku ci nekk li nga ñu dikk li nga wax ne di nga ko def nga sàmm sa kàddu foofu sur place gouverneur bi dana topp poñ yi benn bu ci nekk ba nga xam ne dana ko saytu ba nga xam ne ku nekk li mu war a def dina ko def ba pare ñun duñu noppi saa yi suñu xëyee parce que délai yi dafa gàtt saa ñu su xëyee dañu ci waxtaan ak moom comme ça lu ci xaw a am rëx-rëx ñu teel cee taxaw ba jubbanti ko balaa gàmmu gi dinaa leen yóbbantiwaat nuyoo ak ziar ci xalifa bi di ko ziar bu baax a baax a baax yàlla may ko wér ak gudd fan lu yàgg-yàgg mu kon ne di sàmm njaboot gi xanaa di leen ñaanal ngeen defaat ñaan ba ñu yeewi leen jërë ngeen jëf ci seen taxawaay. ba léegi ak boobule waxtaan ak ministre de l'intérieur ki nga xamante ne nag moom la ñu dénk kàddul ahlul kunti yu di Cheikh Al Khalifa maa ngi leen di wax sànq moo jiite woon boobule jotaay foofu ca Dakar moom nag daal dina yëkkati ay kàddoom di rafetlu bu baax a baax engagement yi nga xamante ne moom Jean-Baptiste Tine jël na ko ngir gunge leen ci 141e édition grand gàmmu bu Ndiassane ngir mu mën a yemb bu baax a baax. ñu teewlu ko moom Cheikh Al Khalifa Kounta. ndax sëriñ bi mu xasee joxe ndigal rakkam yi amatul kenn ku ci am sago ñi nga xam ne ñoom lañ seqal organisation gàmmu Ndiassane ci coordonnateur Alaaji Mamadou Kounta di ko jiite ànd naag ñi ŋàgg structure gàmmu Ndiassane yëpp ànd ak cheikh yi nga xam ne ak bu jot ñoom ñoo leen di taxaw ci wàllu organisation bi di Cheikh Mamadou Diop bi nga xam ne mooy njiital fédération daayira Ahlul Kunti yi ànd ak Cheikh Sidi Mokhtar Thiam mi toogal seen bi fii Dakar ak mboolem cheikh yi ñu àndal ci région bi. délégation bi nga xam ne moo la wuyu si tey si ndigalu sëriñ bi Cheikh Abdou Khadir Jilaani ni di rakk sëriñ bi moo ko jiite ndax mooy wuyu te ñun ak yéen benn lañ
buñ ne ñun ak yéen mooy ñun ak administration benn lañ ndax dañoo sukkandiku ci l'islam sukkandiku ci tarbiya ak njàngale lu mag ñi ki la mag saa su nekk ak dayo bu mënti yor moom mooy si kilifa comme moom ñi mooy kilifa jotaay bi ndax moom mooy wujuru jotaay bi benn nag rakkam doomam di jarbaatam ci di doomi sëriñ bi di conseil spécial di sëriñ di docteur Cheikh bu Khalifa di borom xam-xam yor xam-xam bokk ci yor xam-xamu kër gi benn nag magam Cheikh bu Maama Kunta moom itam di kenoo ci kër gi di kilifa ci kër gi benn nag Cheikh Sidi Mouhamed bi nga xam ne rakki imaamu raati bu Ndiassane la benn nag Cheikh Sidi Lamine bi nga xam ne itam doomi sëriñ bi la ak Cheikh bu Mouhamed Kunta mi nga xam ne itam doomu imam raati bu Ndiassane fi jóge la ànd ak Cheikh Sidil Mokhtar Kunti mu sëriñ bu Begay ànd ak wax Batim no Naaja ak njabootu sëriñ bi mu ànd ak yëpp ak mboolee ñi nga xam ne ñoo bokk ci organisation Gammu Ndiassane ànd ak Ousmane Gueye mi yor wàllu communication moom dina ci ñëw ànd ak mboolee Cheikh yi nag monsieur le ministre sëriñ bi benn tawat rek la am mooy dimanche di bisu Gammu Ndiassane di 7e jour de naissance de prophète sallallahu alayhi wa sallam muy sunna soo xam ne ahlu kunti yu donn nañ ko ci seen maam Abdul Muttalib mi tudd yeneen bi ci bisu juróom-ñaareel bi ñu koy célébrer suñu joon yàlla yi soxla bi mu am nag mooy depuis 1800 la fi Cheikh bu Maama Kunta ñëw sañ ci ndànk di berceau Qadiriya di berceau ahlu kunti yu Ndiassane 1883 la ko Cheikh bu Mouhamed Kunta sañ di jaaru Cheikh bu Maama Kunta di capitalu Qadiriya soxla bi mu am mooy ñëpp ñëw ci gàmmu bi ci jàmm dellu ci jàmm. ba léegi ak moom moomu Cheikh Al Khalifa Kunta bi la yoon nag dañuy ñëw ci déclaration bi nga xamante ne amal na ko niki tey gannaaw juróomi fan dong des ci li nga xamante ne moom mooy gàmmu Ndiassane ni ñu dippee ko ngénte li 148e édition bi nag dinañu ko amal le 22 septembre 2024 bi moom Cheikh Al Khalifa nag amal na ab janoo ak taskatu xibaar yi ngir waxtaan ci li nga xamante ne moom mooy thème bi nga xamante ne fas yéene nañ ko waxtaanee ci gàmmuk ren gi waaye itam ñaax ñi nga xamante ne ñoom ñooy dëkkandoo yi ak ñi nga xam ne ñoo dëkk ci village environ bu Ndiassane ngir ñu dalal gan yi bu baax a baax waaye gan yooyee sax yëkkati na ay kàddu ci ñoom di leen ñaax bu baax a baax ñu wormaal li nga xamante ne moom mooy réalité dëkk bi ay kàddoom nag Sen TV ñooñu ko indil. wax ni édition bii ñu jëm muy xew-xew bi Cheikh bu Mouhamed Kunta mi ngi ko doon ne ci wajuram Cheikh bu Naama Kunta Cheikh bu Naama Kunta 1800 la fi ñëw 1808 9 ci la sanc ndànk Kajoor muy ndànk naar di 7 kilomètres digganteem ak Ngaay Mexe Cheikh al Bekaay di taawu Cheikh bu Naama moo njëkk a gàmmu ca ndànk wuutu woon wajuram ba Cheikh bu Naama ñu di ko doxal ba Cheikh al Khalifa ñëw di ko def ba Cheikh Sidil Muxtaar mu Cheikh bu Naama di ko def ba Cheikh bu Mouhamed Kunta mii donn ko ci ñoom di ko def kon bii dañ naan 141 édition waaye déedéet ëpp na ko waaye fii ci Ndiassane ren mooy téeméer ak ñeent fukk ak benn di gàmm bu ñuy gàmm kon yaakaar naa ni bu ñu amee lecture ahlul kunti yi bi ñuy gàmm kenn taxawalu ko fii ci réew mi si ndigalu sëriñ bi commission scientifique bi méngoo nañ ci njiital oustaz Mouhamed Babou ak ñi mu ko àndal ñëpp ci thème bu am solo thème boobu nga xam ni buñ ci yemee mën naa defar sunu àdduna mën naa defar sunu àllaaxira ndax thème alquran la yàlla wax ko wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ithmi wal udwan nañu dimbalante ci lu baax ci biir ak ci biti
suñuy xibaar dañ koy jeexalee comme ni ma leen ko doon waxee ci ponk yi rek ak visite bi nga xamante ne directeur général bu RTS amal na ko fii ci Ndiassane ni ki tey jii ci mercredi bi moom Pape Alé Niang nag nekk directeur général bu RTS teewoon fii ci Ndiassane ngir jébbal si ziaram ki nga xamante ne moom mooy xalif général kullu xaadr Cheikh bu Sidi Makhtar Kounta moom Pape Alé Niang naka noonu yëkkati na ay kaddu di rek sàkku ñaan ci njabootu ahlul kunti yu naka noonee nag lay rek féddale kóllëreem di wax ne rek dina am mbégte gunge bépp këru diine rawatina nag Ndiassane nga xamante ne ñoo xewle ci gàmmu gi noonee rek la leen di xamle ne dina fexe rek ba diffuser li nga xamante ne moom mooy information bi ba képp ku nekk ci biir réew ak biti réew daal di jot ci li nga xamante ne moom mooy xibaar yi bu baax a baax. kii ñu yëkkati indi ko fii ci Ndiassane tànk yoo xam ne la li ko wundu lu ci njëkk moo di ziar si leen d'abord ndaxte ni ko HBK waxee léegi ci kàddoom ku xam Ndiassane ci wàllu diine xam na du bërëbu caaxaan te am nañ ci yaakaar lool ba ñu ñëwee fii nemmeeku leen monsieur le maire Ousmane da ko wax léegi dafa ne ku moom mbir doo ko xëccoo ngeen am sañ-sañ bu ñuy gàmmu ngeen bàyyi ba mu def juróom-ñaari fan ñi ne gàmmuwaat ñi ne ngénte boo leen amul sañ-sañ boobu doo leen ko def ndax fi ngeen féete ku ñuy màggal ci gàmmu la en tout cas ci sama ay ci biir RTS xam nañ loolu am nañ ci yëg-yëg te noonu lañ fas yéene doxalee ci doxal googu nag jàpp na na Ndiassane lépp lu mu moom xanaa ñu ñàkk koo yëg den ko jox ba mu mat sëkk. Pape Alé Niang ngeen doon teewlu sànq di leen fàttali moom mooy directeur général bu RTS balaa ñuy jeexal suñu xibaar ab information bu yees bu wàcc ki nga xamante ne nag moom mooy président de la république di Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina teew fii ci Ndiassane niki suba bu 11h jotee ci waajtaayu li nga xamante ne moom mooy gàmmu gi dinañ ko fi xaar di leen wax ne rek loolu mooy jeexal suñuy xibaar di leen jaajëfal bu baax a baax ci teewlu bi nga xamante ne yéen a ko doon teewlu suñuy xibaar di leen ñaanal rek gàmmuk jàmm incha allah. Muhammadun bëgg naa la sunu yonen